mbiyonɓe seeremɓe son bitti gande maɓɓe e gande maɓɓe on tawat ɓe ngala gandal ni gandal heewani kono koɓe seeremɓe timmuɓe soɓe golli koko Allah yamiri ɓe gollata soɓe kaali koko Allah yamiri ɓe kaalata jikku maɓɓe ko jikku nelaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam tawa kadi eɗen ndaara ɓe eɗen jiya ɓe e nder meɗen ala ko waɗi noon so wona tijaniya ɗum noon nangen laawol ngol mu ne mu ngi ñuy digal tamit nañu góorgóorlu ci yoon yi nga xam ne ñu ngi ko yor ñu góorgóorlu ci moo di tariqa yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël na ay ndawam yoo xam ne ñu mu wóolu la moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónni leen ci diine ji nga xam ne moom la doon jëf ñu wuute ko ci diine ji di ci woo moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu tànn wali yooyu nga xam ne xutbu yooyu nga xam ne Ceerno wax na leen léegi ñu ñetti téeméeri xutba yi nga xam ne kenn ku ci nekk daf la jox aw yoon woo xam ne daf la digal na nga dem ci yoon woowu nga koy jëfi di ci woo ay nit ci jëf ñuy jëf ci diine ji mu ne nag moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu mooy ki nga xam ne moom moo mujj ci ñetti téeméeri xutba yooyu nga xam ne Ceerno wax na ko te ñu wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk ci ñoom yor yoon woo xam ne danga koy jëfe mu wax ci lim ci nag ñu bari ci xutba yooyu dégg nañu mu tudd ci Cheikh Abdul Qadir Jaylaan dégg nañu mu tudd ci ñi nga xam ne ñooy an-Nasiriya tariqatu nasiriya ak xalwatiya ak naqshbandiya ak yeneen yu dul yooyu ak wazaniya mu ne yooyu yëpp ay tariqa la yoo xam ne dañuy woote jëm ci yàlla mu ne ñooñu nag am nañu seen taalibe yoo xam ne dañu leen di yar ci biir tariqa yooyu ba ñooñu wuutu leen mel ni ñoom ci biir tariqa bi mu ne ñooñu mu tudd ci ki nga xam ne mooy Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu taala anhu mu ngi woote ci biir tariqa Cheikh Ahmad Tidiane bi ci yare taxaw ci taxawaayu Cheikh Ahmad Tidiane mu ne waaye nag taalibe la ci rek mu ne Serigne Bamba tamit ci yoon yi nga xam ne moo di yoonu Qadiriya mu ne moom it mu ngi ci woo moomu Serigne Bamba nekk ci di woo julli ci nekk ci Serigne waaye nag taalibe la rek ci tariqa Qadiriya ndax Cheikh Abdul Qadir Jaylaani moom mooy Serigne ci tariqa boobu wata hetto majjuɗo wata hetto majjuɗo mo anda wonde anda ina haaldi koye mo anda on ne kadi o anda wonde on anda saka haalanamo ko andi wata hetto on e ko kalmi ko wata hetto mo anda wonde anda haalduno koye mo anda o anda on anda saka anda ko on haalanimo ko haala mo anda wata hetto haala ko hetto ko kalmi ko e ɓeeɗo ko noon may mu ne nag bul ci lii nga xam ne wax na ko bul déglu koo xam ne xamul tey wax tamit loo xam ne xamu ko moom xamul ba pare te mu ngi wax loo xam ne xamu ko di wax ak tamit koo xam ne xamul ne moom xamul mu ngi wax ak koo xam ne kooku xamul ne moom xamul waxatum la mu koy wax loo xam ne xam-xam la bul déglu koo xam ne xamul moom ma ne lii ma la wax léegi ci nit ñu baax ñooñu ci kilifa yooyu bul déglu waxu koo xam ne xamul te xamul ne xamul te mu wax ak ku xamul ne kooka xamul ba mu xam ne kooka waxu ku xamul la ko wax bul déglu kooku lii ma la wax loolu moo nekk ci yàlla loolu la yàlla xam lu woni ko bon loolu mooy dëgg gi nga xam ne moom moo nekk ci yàlla loolu la yàlla xam loolu la ñu yàlla xamal mu ne nag moom nag tariqa yooyu yëpp mu waxoon moom nag tariqa tijaniya ci la nekk te ci lay woo mu nag tariqa yooyu yëpp nag gëm na leen xam ne yëpp dëgg nañu foo nawata koy Allah mu ne ñoom ñëpp ñu ngi jubal nit ñi jëmal leen ci yàlla foo koy nelaat Allah fay mu ne yëpp yonente bi tamit sallallahu alayhi wa sallam la ñu jëm foofu subaaɓe mu ne ñoom ñëpp tamit ay tariqa yu ñu tànn la foofu ko moƴƴuɓe mu ne ay ñoom ñi borom tariqa yëpp tamit ñu baax lañu foofu ko waliyaaɓe mu ne ñoom tariqa tijaan tamit moom la xam te ci tariqa tijaan la woote tamit mu ne moo tax nag mu ngi ñuy wax ne nañu góorgóorlu
ñu daal di tabbi ci tariqa Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu a ƴeewat e nder maɓɓe mu ne da ngay xool ci seen biir mo kodduɗa tawi aɗa anndi janngaani koo xam mu ne ci tariqa Tijani da ngay gis ci ñu taalibe yooyu koo xam ne yak moomo dëkk ci xam nga ne xamul dara jàngul woon dara sa rokkimo deftere janngata soo ko joxee téere du mën a jàng ci téere bi kono so yimɓe ndenndi tan mbiyatmo ko arde julnumen waaye nag su ay nit dajaloo rek da ngay gis ñu ne ko yow diw jiituñu nga jiituñu ci julli bi sabu ko golli fof ko laawol ndax lépp lu mu jëf rek mu ne loolu yoon la te lu jub la ko haali fof ko laawol lépp lu mu wax tamit yoon la te lu jub la ko jikkuji moƴƴuɓe ne o jogotoo ay jikku tamit jikku nit ñu baax ñi ñoom jikku yooyu lay yor no neɗɗo melatno wela o anno moƴƴa fof ko noon o wayi lépp loo xam ne nit di doon na ko mel yiw baax mu ne da ngay fekk ne kooku noonu la mel diine makko ko noon wa'ata mu ne ak diineem noonu lay mel yaadu jama makko ko noon wa'ata dem ca jàkka ji julli ji noonu lay mel laaɓal makko ko noon wa'ata mu ne ak fetam noonu lay mel ɓesguji makko ko noon wa'ata mu ne njabootam tamit noonu lay mel jaati makko ko noon wayi jëmmam ci boppam noonu tamit la mel tawa noon o janngaani bindi mu ne waaye nag fekk moom jàngul dara ko waɗimo noon ko mi hirjiniima heen mu ne nit kooku nag loolu nga xam ne mel loolu mu nekk ci moom ba mu mel noonu mu mel mu ne loolu la ñuy diggal ne nañ ci tab bi ñu ne ndax ñu mel noonu yo Allah noon won ballo yo Allah won ballo yàlla nañu yàlla dimbale yo Allah won ballo yàlla nañu yàlla dimbale ko heddi mu ne li nga xam ne moo ci def ko eɗen nduwo seen kalbitiiɗo mu ne ñu ngi ñaan su fekkee ne fottal nañu léegi ñu ngi ñaan ko duwaa o sakkitto mu ne ñaan gi nag moom mooy mujj ci liggéey bi ñu fi doon def fan yii yëpp inchallahu nduwono ɗen leydi ndi mu ne dinañu ñaanal réew mi yëpp nduwono ɗen nokku fasaraare ɗo ndenduɗen ɗo mu ne dinañu ñaanal tamit béréb bii nga xam ne fi lañu nekk ci gox bi dinañ ko ñaanal moom itam woni Siin loolu nag moo di Siin sabu ko sabu ko Allah renndini en koye nder Siin mu ne ndaxte daje bii yàlla subhanahu wa taala mu ngi ñu dajale fii ci biir Siin eyo mbatten heen denndaangal leyɗeele keddiiɗe ɗe tunduuji keddiiɗi ɗii fof su ko defee nag gox yi def ci Sénégal yëpp ñoom ñu boole leen ci biir eyo leyɗeele julɓe kala mu ne ak réewi jullit yëpp ak fu ñu mën ci nekk ono ɗum noon ko so en ngayni mu ne loolu nag ñu ngi koy def su fekkee ne pare nañu léegi yo neɗɗo fof tinno muña haa gasa mbele tawee duwa o mu ne kon nag ñun ñëpp ku nekk na nga muñ toog ndax nga fekke ñaan gi ndax ñaan gi kat moom mooy mottali mbir mi yëpp inchallahu taala inchallahu taala kala e men ndenɗo alqur'ana ɗo hayso ko neɗɗo gooto woni ɗo yo ummo jannga sumin hayso tawi o janngata ɗum ko seese manam hayso tawi ko kersoowo yo janngu sumin mbakinoro ɗen hayso ko gooto noon woni ɗo ndenɗo alqur'ana mu ne léegi joxe na ndigal ne képp koo xam ne nekk na fi te wattu alquran mu ne na boroom daal di jóg jàng simin mu ne simin boobu sax mën na ko yelu jàng ko ndànk waaye nag bu mu ñàkk jàng na jóg jàng benn simin hay so ko gooto reeni e men mu ne même su fekkee ne kenn nit rek nag moo fi nekk koo xam ne wattu na alquran boroom na jóg jàng alquran mo de kan jënd alquran yow ma daro jàng ko jàng sumin jangode goto fof ɗo woni yo janngu tan sumin kenno ko nekk rek ne jannga sumin rek hayso wona dow min waaw min fof ko janngol ca kaw nan ko jàng rek goto fof ɗo woni yo janngu sumin tan so tawi ko dendo alquran hay soko daande less ɓe ngana renɓe yo njooɗo ɓe gona renɓe ɓe noon ɓen yo njooɗo ñi nga xam ne wattuuji nag ñoom man nañu toog
يخالفوا بالأعداء يقتل أو يغلب فيكون أجرا عظيما ما لكم لا تقاتلون في سبيل يعلم من سنين يعلم من سنين kenn mu ne nag ñu defal benn film min guddira ñu daal di koy tudde aywa daanaka waaw الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين فيقول الذين آمنوا هؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا
إن الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين صدق الله العظيم. ne saɗiyeji laawol ngol nañu boole dañu indi hadaaya shérif yi yi nga xam ne ñu nekk ci suñu biir mu ne nañ leen dajaleel hadaaya ko aada men kala ɗo daaka waɗi so sirifaaɓe na tawa wooda kañum moy ɗum ko aada meɗen kala ɗo daaka waɗi so sirifaaɓe ina tawa ɗon tawa eɗen mbarkinoro rendinande ɓe hadaaya suñu aada la képp foo xam ne def nga salaatul faatiha daal di sakko e ɗiɗi walla salatu ala nabi mo waawi ko ma walla salatu ala nabi mo joomum waawi fof kenn ko nekk ci ñun nga jàng fatiha ñeenti yoon nga jàng salatul fatiha tan ak ñaar walla salatu ala nabi fépp koo man nga jàng fukki yoon ak ñaar ko subhanallahi subhanallahi mbaaɗa o wi hay so tawi ko wiide subhanallahi tan mbaɗa yimɓe fekkene li nga man moɗi ngay wax subhanallahi rek walla la ilaha illallah la ilaha illallah nanga nekk ci loolu rek di ko wax ba ñi ñaan gi sotti eɗen kaljiɗi eɗen nemde baraji ɗi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam so ñu tottale ñu ngi yónnee tuyaaba bi yonente bi sallllahu alayhi wa sallam ñu def nag ñun ñëpp di wax amin amin ñuy ñaan ba sëriñ bi yeggali ñaan gi yëpp du ñuy mën a bokk ñaan bu baax ويما نقصه وعلى والنقصه صلى الله عليه وسلم ويما كدني اكتنده yo Allah jallu ɗo sunna nelaɗo Allah o wi Allah jabno ɗo sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam rewɓe e worɓe fofof rewɓe e worɓe fofof Allah ittu aada e bida yo Allah ittu aada e bida yo Allah wan noon nokkuji julɓe fofof o wi Allah wan noon kadi ne nokkuji julɓe fofof yo Allah rokku en ndiyam barkinɗam yo Allah rokku en ndiyam barkinɗam yo Allah rokku en wala koye pulaar fof mu yàlla mu ne ñun ñaan nañu ci bërëb bi mu ne ñaan nañu tamit ci tund bi yëpp yàlla subhanahu wa taala def ko tund boo xam ne leen ci jaamu yàlla mu ne mu ngi ñuy ñaanal mu ngi ñaan tamit mu ne yàlla subhanahu wa taala may ñu ndox mu baax mu sedd ci nawet bi wondude fuɗi barkinde wondude fuɗi barkinde yàlla tamit may ñu gàncax gu baax Allah waɗa ɗum arsugaji meɗen ne oui Allah waɗa ɗum arsugaji meɗen yàlla tamit def ko mu nekk suñuy wërsëg Allah rokka en ñamde ɗum ha dolñen ɗum tawa koye dewal Allah mu ne yàlla may ñu ngi daal di koy lekk ba reesal ko ci topp yàlla Allah waɗa ɗum halalan tayiban tawa ko harmi fo ala hen mu ne yàlla def ko tamit loo xam ne lu dagan képp la lu laab fekk lépp lu aram bokku ci yo Allah andin sukaɓe men alqur'ana rewɓe men ne kadi rewnaɓe e meɗen faade e Allah mu ne suñuy gone yàlla leen yàlla xamal alqur'an mu ne suñuy soxna yi tamit yàlla leen yàlla may ñu mën a topp ci ñun jëm ci yàlla yo Allah rokku en ne kadi jawdi tawa koko dagi yo Allah rokku en arsugue dagiɗo tawa ko harmi fof ala hen yaalna ɗum ha ndemiren ɗum limanagal men no yàlla tamit may wërsëg woo xam ne wërsëg bu lew la bu dagan fekk lépp lu aram nekku tabbiwu ci nekku ci ñu toppe ko yàlla subhanahu wa taala kala ɗo neɗɗo dillata e ko dillanta e aduna he ina waɗa hen sababu yàlla rokkumo hen ko omo rewira diine makko omo rewira usulma mais lépp ko xam ne dafa yëngu ci dara di ci wut wërsëgam toolu lu mu manti doon yàlla na ko yàlla may celooɓe loo xam ne wërsëg wu yaatu woo xam ne dina ci wattu diineem wattoo ci njabootam yëpp yo Allah ñettengol fitna e hakkude julɓe e nokkuji fof ɗo wonno
ittane kadi nangodiral maɓɓe e jaggodiral maɓɓe e toñodiral maɓɓe fof yo Allah itti ɗum ewa ɓilta ɓiliɓe maɓɓe e nokkuji fof na yalno yallah tawi safara fitna ci réewi julliti yëpp mu ne yalno yàlla tamit dindi li nga xam ne seen jàppante ba ñuy jàppante ak seen defante ba ñuy defante yëpp mu ne loolu nëbb yàlla na ko yàlla dindi ba mu set wet Allah rendina fofof ɓerɗe julɓe fof konngol julɓe fof wona konngol gootol mu ne yàlla dajale seeni kaddu ñoom julliti yëpp ak seeni xol yëpp def ko benn xol def ko benn kaddu eɗen ñaagi Allah ne kadi mawɓe men ardiɓe ene e diine ɓe yo Allah ɓeydande laaɓal yo Allah ɓeydande kulol Allah yo Allah ɓeydande peewal yo Allah accuɓe jeete men ɓe ndewa gardo nderen heen tawa koye dow laawol Allah yo laawol mu suñu kilifa yi nga xam ne tamit ñoo nekk ci suñu biir de suñuy kilifa diine mu ne mu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla dollit leen ak laab dollit leen maandu ñun ñëpp ñu mën a topp ci ñoom ñun ñëpp bokk jëm ci yàlla subhanahu wa taala ñaagi Allah wata ɓe njii ko wona Allah wata ɓe kollu enne ko wona Allah mu ne ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala ñu bu ñu gis leneen lu dul yàlla buñ ñu woon tamit loo xam ne du yàlla ewa ardiɓe ɓe aduna ɓe fof kala ɗo leeɓe ɓe julɓe ngoni ardiɓe hen ɓe ɓe ñaagi nde Allah rokkata ɓe peewal e nuuɗal e ndirumbindu e ɓerɗe maɓɓe ñi nga xam ne tamit mooy ci ay njiit ci réewu jullit yëpp ak fu borom manti nekk ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal yàlla leen yàlla bangi adduna ci wàllu adduna ay kilifa yi nga xam ne ci wàllu adduna ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal yàlla jox leen njub jox leen tamit ak maandu jox leen tamit ak yërmande mi kene kadi Allah rokka ɓe muñal e moƴƴere rokka jogo walla ɓe jogaade ko ɓe jogii ko yàlla subhanahu wa taala tamit may leen ñu ak muñ ak yiw yàlla tamit dimbale leen ñi nga xam ne ñu ngi leen jiitu ñu mën leen a yor nde wonnoon ma Allah walla ɓe jogaade mi mbaawa jogaade ñu ko fekkoon ne foofu yàlla subhanahu wa taala moo leen di dimbale ci yorle leen noonu ñu yor ba ñu mën leen a yor yo Allah rokku en ndendite ɗo mo wuuri inchallahu tawa eɗen ɓeydi en gustaaki yàlla ñu may ñu dajewaat ci déwén ci place bii ñu fekk ñu yokku ci suñu mbir yëpp fekk wàññeekuñu dara bandiraɓe noon kabri men wonde eɓe jiɗi tawa no foti e ceerno Ali lewru sawyede o mbino yomi wima ɗon ɓe ɓuri sawyede ewa e nder lewru janvier ndu ma ƴeewe ɗo yaara ɗo manam ɗo yarata e lebbi men ma ƴeewe so tawi hitama